bébé saf sàpp te neex. mais ku la indi la Amadou Ba mën nga ko def mu mel ni Sonko. barke Rasulullah Amadou Ba. bu ko neexee nu téye xaalisam échantillon nu dugg ci àll ma dóoral koy bee mu toog une semaine bu gisul bu mu fay. moom Amadou Ba. xam-xamul équipe nationale bii bu ma doon wax kaay ñaanal ko dama leen naan seen xaalis a ngi su ma leen yu indilul li ngeen bëgg yóbbu leen ma rëmbës. ñeme nga lool. billaahi barki sëñ Babacar Si. asalaamaaleykum mbokk yi tey nag dellusiwaat nag yéen ak sama ndaanaan bii nga xamante ni war naa leen ko ngeen xam ko mu dem Amérique toj ko ba pare dellusi Cheikh maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar bi alxaaj maa ngi lay ziar baax sama magi bopp sama soppe sama xarit. mais mon frère est-ce que xam nga ni waa Tivaouane namoon nañ la. waaw waa Tivaouane namoon nañ ma namoon naa leen. ndax Tivaouane moom xam nga kuy nit boo ko génnee namb ko. ndax leer gee tax. ñuy sant sunu maam Cheikh Seydil Hadj Malick. radiyallahu taala anhu. sant njabootam gi ko yàlla booleel. muy njabootu biir ak njabootu biti moom dafa jaboote ñëpp. wallaahi alazim wallaahi. ñu koy ñaanal yàlla leeram yokk. di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi di ci jiital sunu papa Serigne Babacar Sy Mansour. yàlla yàggal ko fi lool ba mu jiite ñu jumaa ji ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. ci noonu la ñuy jaare nuyu sunu turandoo Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. nuyu sunu yaay Kiné Sy nuyu sunu frère Cheikh Tidiane Sarr. ak sunu baay Mansour Sarr. nuyu nag ki nga xam ne moom la ñu yàlla booleel. muy sunu wayjuru biir di sunu wayjuru biti. muy sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ibnu Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Al Hadji Malick. sunu soppe sunu xarit sunu sëriñ sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. ma ndax yow xam nga ci lu leer fekk nga maa moom ba tàyyi. mu jaaxal ñëpp sax. waaw parce que. waaw ni nga meloon ak moom yéemoon na ñëpp. waaw ku tax nga gën koo warta gën. wala ku tax foo toog ñun la diw ba pare jël turam toftal ko ci sa tur. kooku sant yàlla la. Cheikh Al Amin dëgg la. léegi foo toog ñëpp Cheikh Al Amin lañ may wax. te loolu dara waralu ko lu dul suñu cofeel ci moom. mu jàppe nu doom. ñu jàppe ko bàyyi. mu bëgg nu lool. ba ñun sax daf ñu doon impressionné. waaw loolu la ñuy. dëgg la Cheikh tey kurus gi nga tiim kurusu lan la. waa bii kurusu junni la. bii kurusu junni la. kurusu junni. waa junni per la. bële ëpp na junni. waaw bay li ma jaaxal ñaari kurus de laa gis nga yore. waaw am naa fi ñett sax am na boo xam nga ca saal bële. am na beneen dafa am dog yoo xamante ni kurus yi nga koy defee. waaw am na boo xam 16641 dama ko def li mu am xawiyun latif. ci kurus gi. waaw. est-ce que loolu lay jëriñ dëggantaan. waaw xam nga taalibe boo nee taalibe ba yàlla dogal nit ñi am yaakaar ci yow. da ngay fexe yaakaar yàlla. yaakaar yàlla nag mu ngi ci ngay wàññi nelaw yi guddi. di sàbbaal yàlla ci waxtu yi nga xam ne ca nga soxlaa nelaw ca nga soxla dallu. ca ngay jël sa bopp jox ko yàlla. bu 3 heures du matin jotee soo laajee soxna si wala ku la neex dina la ko wax. man gëj naa tëdd 3 heures du matin fekk ma ci lal bu dee Amérique du ma nelaw guddi gi. bëccëg gi laay nelaw ba ay midi 1 heure ma yeewu préparé wu dem liggéey. bu dee Sénégal nag damay nekk ci guddi gi yeewu ba pare daal di dem zawiya ba wasifa zawiya sëñ Babacar. dellusiwaat su ma dellusee nag ci laay nelaw noonu ba 9h 10h 11h mu daal di jóg nag ubbi. dëgg la waaw. tey lan nga nu indil Cheikh lu ñu mën a wan ci. waaw xam nga tey bi ñu ñëwee dem ba léegi gan ñee fii ñëw moo tax sax lu bari tabarkaat la ngay gis la biteel maanaam limu la bu nu bind ci ayatu kursi yu boole kooko ay sunguf yoo xam ne dañ koo saytu ba xam ko ñu boole kook moom defar ko ku lële ci wàllu cat ak làmmiñ ak protection lay dox parce que jamono ji ñu toll réew mi dafa toll foo xam ne nit ku ñàkk kaaraange li lay fëkk doo ko xam te alaaji ma wax la lu garaaw wax naa ko depuis Amérique at mi ndaw ñi nañu wut muslaay ci seen bopp ndax jeunesse bi waaw jeunesse bi à partir de 80 jëm suuf deewu ndaw day bari ren waaw allahu akbar 2024 bi waaw te ni mu commencé nii ku am xel seetlu moo commencé am xale bu ci amul muslaay amoo cëslaay sa dem day gaaw waxuma ko pour tiital leen nag mais mieux vaut prévenir que guérir waxoon naa fii ci ginnaaw ne la accident yi day bari daaw. dëgg la yaa ma ko waxoon. waxoon naa la ko daaw. waxuma ko it parce que dama xam lu kenn xamul walla dama mën lu kenn mënul. mais ndaw lu amul muslaay amoo yar amoo kaaraange nu la neex wax ku la neex waxal nu la neex waxe la lay yóbbu da lay bett.
jeune boo ay mbiram dëgër jeune boo xamante ne ay mbiram dafa dëgër maanaam tukki wala nga nekk ci commerce wala nga nekk ci dara sa mbir dëgër daal nga dóor bari jom te sa mbir dëgër. waaw lan la ci Cheikh man xam nga ndaw. tey jii su ma ñëwee ma ne alxaaji Mbeng Jóob. éducation bi changé na nag. da ngay xool alif gi doon benn laam gi doon 30 xaaf gi doon 8 alif gi doon benn nga xool ko nga ne mbeng ji nga xool tur wi lan moo ci ëpp chiffre boobu nga xam alxaaji mii lan mooy biddiwam nga xam alxaaji ban waxtu la war a sarxe xam alaaj mbeng tey man la alaaji tey comme Cheikh laa tudd sama biddiw maa iyu la ma war a xëy suba sëriñ ne ma rek Cheikh ma ñëw ñu ne ma dangaa war a sarxe laax danga déedéet nit ku ne taabiyaam dafa am saraxam dafa am heure booy saraxe man tey su may saraxe bu naaj wi génnee waruma sarxe suba teel laa war a sarxe alxaaji mbeng tey buy saraxe moom waxtu bi mu war a saraxe dafa war a doon ay midi 1 heure naaj bi génn mooy jagal mooy tax sa wàllu biddiw mën a dox li nga bëgg ci sarax bi léegi nag sëriñ si di nga am baatin wala di nga fekk sa papa am ko ñu jëkkati këy fi jox la waaye secret bi lay tax ñaan dox boo ko gëstu jiwul doo ko xam damaa bëgg a ñaan ak damaa mën a ñaan bokkul yaakaar naa ne bi nga may njëkk a fekk fii booba néeg yi peinture guñu ko te yaakaar naa ne bi nga ñëwee gis nga mu ngi jóg ci kaw kon li ñu nekk fan ko tegoon ñu ngi koy gën a jëme kaw moo tax yàlla ak ñu ciy gën a fekk dëgg la ñaan nag noonu mu demee noonu la kiy ñaan ni mu war a avancer noonu la ki muy ñaanal war a gisee avancement. mais kon Cheikh mën na dimbali jeunesse bi seen i mbir dëgër ci wàllu tukki ci wàllu ñaan. xam nga maanaam man li ma ñaanal ci booy ñu tukki mënu ma la wax nu mu toll. am na booy yu dëkku liggéey daaw bi ma fi ñëwee ñëwoon nañu fi ren déggante naa ak ñoom ci Europe woo nañ ma ne ma wax dëgg a neex yàlla Babacar Jóoba ma indi woon nga dugal ma ci ruq bi yàlla def na tey accident fi nga ma waxoon ak ñeneen ak ñeneen. commerçant yi nga xam nag seen mbir dafa dëgër lool lan la Cheikh mën ci ñoom. waaw commerce dafa am bayre commerce dafa am rawxaan boo xam ne ci bayre lay dox. da nga koy bind ñu dem wuti liibaru dugub ngay wut. dem ba ci xorondoom. nga sotti ko fa bu xorondoom bi commencé for dugub yi du dugal. nga tibb suuf si muy génne moom xorondoom bi. saafara bi ngay jël moom ngay kaase suuf soosu soo ko kaasee da ngay jël suuf si di ko coppati boo xëyee suba ba bale place ba pare wis ko ci place bi. day indi mbooloo am na it sangatu waduudu boo xam ne 12000 lay doon bu ànd ak xaatim ak ay sunguf moo nekk na le borom baye place bi da koy xëy di sangoo am ndomba goo xam ne yow mi moom place bi ne fa yaa koy tax. kon fu waay ne bu soxlaa Cheikh bu ñëwee fii nga dimbali ko ci loolu. waaw ci fànn boo bëgg ci wàllu ñaan moom. wax dëgg a neex yàlla góorgóorlu nañ ba yàlla am na lu ñu ci dégg. jigéen ñi nga xam dañoo bëgg am jëkkër mu tëlin ticc. loolu li koy indi rab la te wàllu rab. am nañu ci ruq bi foo xam ne. suñ la fi dugalee. yaakaar naa après dañuy dem ci ruq bi sax. waaw daaw du fekk nga fi waa ji ñu indi woon. waaw sama kanam bokkam téye ko sama kanam. ñu ne kii raba ko jàpp waa ji ne ma man julli sax defatuma ko ma ngay dox soxlaam ruq bi fii ku fi dugg ci kàttanu yàlla lépp lu nekk sa yaram ci wàllu rab. saytu nañ ko ba teg ko fi te ñibbeegu ma nag. yaa ngi fi. maa ngi fi pour 4 mois wala 3 mois. waaw maa ngi fi. ah oui dañ laa namoon nag Cheikh da nga gëj ci dëkk bi nag. man xam nga ni may def rek. bu ma ñëwee souvent dinaa toog 6 mois. waaw moom laa wax gars yi nee naa leen ku bàyyi liggéeyam ñeme toog ci réew 6 mois la nga yor bu wérul ñeme woo ko. wóolu nga ko dëgg la. wóolu nañ li ñu yor ku soxla Cheikh bëgg ko jot ban numéro la ko mën a jotee. waaw am nañ numéro 524 37 21. am nañ numéro it 838 69 95. am nañ it numéro Amérique bi. 513 212 5929. mooy 513 212 59 29. People American Cheikh is back in Senegal. I'm communicate with you to saying I'm back. If you want something, I can help everybody, everyone. Everything you need, I can help you. If you have rap, I take out. If you have crazy things, I take out. If you have problem, even though with your husband, I can take care of everything. I'm ready to help everybody. Cheikh is back from Cheikh Seydil Hadji Malick. waaw loolu benn message la woon boo xam américain lañ koy jox quoi mais Cheikh loolu noonu sa kanam ñu ëw ko noonu lan la. lu ñuul loolu mel ni bopp waaw jaar bii. yëgati ko. kii gàllaaju muslaay la boo xam ne protection la. pour wax la booy sëriñ si nekk ci réew mi. di jaay ak ñaanaku këriñ
man Cheikh Ahmed Tidiane Gueye laa tudd Seynabou Sarr mooy sama yaay. booy yi toog ci internet bi di jaay sëriñ xamuñu tus man maa leen ko wax. ak kum ci mën a doon koo yaakaar ni tudd ma ko rek tudd naa la xamuñu dara te je leur défie Cheikh Ahmed Tidiane Gueye laa tudd sama yaay Seynabou Sarr la tudd. kenn mënu ci dara. mënuñ ci man dara barke sëñ Babacar Si. léegi lii lan lay jariñ lii. kii day bii li ñu bind ci biir kursi yoo ngi ci. maanaam sayfi yu mu ngi ci. maanaam sayful aada da cee am daf ci am loo xam mooy jaas yi noonu. waaw dañ koo am ba pare alaaji ñun xale lañu waaye doomi mag lañu mag mi ma yar 1910 la judd alaaji xam naa loo xam ne soo ko xamee dund téeméeri at mooy léemu tan. léemu tan. waaw. waaw Cheikh loolu doo ci dimbali jaami yàlla yi. waaw xam nga sekk rek sàkkaraayam nëbb la bëgg. waaw nëbb la bëgg jógagunu fi de. ah. billaahi jógagunu fi. incha allah. incha allah te ma wax la benn mbir. xam-xam am na piir. ku ko xamul mën naa ne ku ko jàngiwul mën naa ne ku ko gëstuwul mën naa ne waaye alaaji fi mu toll nii. wax dëgg a neex yàlla toll na nag kit mën a toog. ci wane sa bopp nag. waaw parce que lii tax nit mën a doon sëriñ yàlla def na ko bu dee judd bi am nan ko. ci kër Malamine Gueye. sunu maamay tafsir Malamine Gueye. dëgg la sunu maam it nangu woon si Seydi Hadji Malick lool. sunu bàyyi baayam nangu loon sëriñ Babacar Si lool mooy Mbaye Gueye jàmbaari tool yi sëriñ Babacar. ku ne dégg ko ñu topp sëriñ Abdou mu ijaazaal nu ca ba ijaaza jafee nag. booba ijaaza yombul ndaw ñii topp nii yëpp ba may jënd nag di yóbbu sëñ Abdou booba maa ngi fa dajeeg sa papay xarit. Baye Ale mu ne ko tuddatoo Ale Ndiaye Ale ma góor nga tudd. ndax sa maam sa papa. bi mu koy indi sëñ Babacar Ali ma jigéen lañ ko daan wax. mu mën ci tool yi sëñ Babacar mën ci xar yi mën ci nag yi. sëñ Babacar ne ko bés na tey Ale ma góor la. waaw pour wax la ne la ñun fekk nañu. yàgg na sunguf yi détaillel ma ko ñetti sunguf yooyu. ñu doog a dem bii 129. yëkkati ko jël ko. sunguf bi. waaw 129 xay la. 129 xay yu bokkul. waaw xay yu bokkul. dama koy xaslu ci ay garab. ñu wutal ma ko ba mat. ma sàjj ko kii maanaam lépp luy wàllu liggéey ak wàllu cat wàllu làmmiñ dafa am ay sangat yu ma koy booleel bind ko man du ma joxe sunguf kese. dama koy booleeg ay alxuraan gis nga xale bi muy bind. bu dee bii la. lépp luy wàllu bii moom wàllu rab. wàllu rab jigéen joo xam ne rab da koy tee am jëkkër jigéen joo xam ne rab bi da koy tëj jigéen joo xam ne day tëju di jooy rek jigéen joo xam ne bu sëyee mu tas jigéen joo xam ne day am problème mettitu bopp mettitu biir règle bi du normal su règle bi ñëw day douloureuse. su demee ba règle bi di ko dikkal day dem ba yenn saay sax moom day bëgg di fooye boppam du bëgg di sëy ak góor kooku dañ koy dindi ba mu set yenn saay jigéen tëju ci néeg nga foog ne day def dara fekk rab bee ko fa téye waaw yenn saay nga gisit jigéen toog di waxtu di am ay jafe-jafe ñu naan kii dafa dof ak doful rab la rab day def loolu ñun daal beneen bi waaw bii jël ko bii ngay gis nii nag wàllu kumute lay dindi su nit umoo ba ne dafa umu maanaam sunguf bi moom lañ koy defarale dafa am sangat yu mu àndal mu ngi ci ginnaaw yi mu war a àndal yépp defar nañ ko ñu ngi am ay gan yu war a jóge Gàmbi suba ñun fu ne lañu yàlla boolee ngi dëgg la waaw yàlla def it yii nga gis nii mu tege kii cuuraay la cuuraay seytaane la am bii sunguf su nit tànk yi mitti tànk yi di mitti da nga ko koy jox mais xam nga sunguf lu tax mu garaaw ki koy joxe dafa war a xam dosage bi kuddu yi ñuy añee moom ngay tànk moom ngay tibb ci sunguf si def ko ci ndox mais da nga koy baxal soo ko baxalee 1 litre et demi nga koy booleel soo ko booleeg 1 litre et demi bi soo ko baxalee ba mu baax da nga koy segg gërëmbaay boobu ñit ñi naanaale sunguf day sonal sa estomac day sonal estomac bi day sonal xol bi maanaam ñun bi ñu demee di dugg ci yi dañuy jege ay nit ñoo xam dañuy def médecine pour bañ leen a indi lit ñoom it jafe-jafe ci nit ñi parce que mënoo di def ñaanu sunguf jël sunguf rek jox nit mu infusé ko ci biiram xamoo ndax xolam nangu na ko xamoo ndax yaramam dina ko nangu barki dem dafa am benn maire kilifa la ki ma booleeg moom ku réew mi xam la tànk yi mitti ba
maire bi mënul teg tànkam alaaji am na sangat boo xam ne jooni la man Amérique damay toog fële Amérique toog ci internet bi nit feebar foofu laay toog mocc ko ñi ma xam ci internet bi xam nañ li ma wax dama koy mocc gaa yi teg ci bët mu wér ci saasi billaahi barki sëñ Babacar Si dama ko def naa ko ci internet ba sonn nit ñi di ci teg bët nit day feebar diwtiir laay jël jàng li may jàng jël diwtiir bi mais ñetti nen nga koy boole da ngay jël diwtiir bi def fii jël ñetti nen def ci di jël nen yi di diw sa yaram may jàng li may jàng bu la neexee bul ñëw fii toogal fa nga toog ma jàng loolu téléphone bi ngay jël rek teg def ma libre may wax ngay dégg ngay def li ma lay wax boo sangoo diwtiir ba yaram bi tooy nga dugg ci paan am na njàmpe ñax moom ngay jël ma wax la jëlal dàll xal seetu dàllu carax def ko ci siwo ndox moomu ngay jël di sangu may jàng li may jàng soo paree yow yaay wax li nga doon yëg sa yaram yëgatoo ko nga dagg sa karaw bopp sa karaw poqtaan ak say we boole ko cuuraay bu ñuy wax jaawiya soo paree da ngay suuru ma jàngaat li may jàng yow yaay wax say mbokk bu la neexee téye sa xaalis ba mu pare bu dee cat la bu dee làmmiñ la bu dee rab la bu dee nit koo xam ne feebar bi ci biir deret ji la ne xamal tax ñuy jël diwtiir ji deret day woy diwtiir day woy ngelaw ci biir deret lay nekk beneen bi nen boo ko jëlee nen bi toj ko ndox bi njëkk a génn mooy préliminaire bi génn ci góor lu zone li mooy tax mooy représenté zone bi nga jël nen bi teg na li njàmpe ñax moom ngay jël bombe ko sa yaram ak saabu olof boo ko bombee lépp wàcc parce que nit ndox rek lay doon bu ndox moom wàccee nga jël karaw ak we ngay judduwaale boole koo cuuraay def ci ànd bi jonkan mu dugg la ci suuf parce que nit fu ko ngelaw jaaree rek daa fekk mu jaar ko ci suuf léegi ñu dindi loolu boo paree yow yaay wax ne yëgatuma dara ci yaram bi su fekkee koo xam nag feebar bi da koo të sonal ko yanul indi ak nu mu mën a demee bu duggee ci ruq bi buy ñibbi mooy wax soxla kon nan dem ci ruq bi. waaw nan dem ruq bi ruq bi nag mu ngi nii fii moom defe naa zoru international yi xam nañ fi. yéen jour international yi fi ñëw. waaw soxna ak seen i soxna sax daan naa fi dajeeg ay mbër de. mbër yi ñu ngi ñëw sama mbërum bopp xam nga man mosuma la ko nëbb Serigne Ndiaye laa faral Serigne Ndiaye de c'est mon meilleur lutteur. feebar bu dul dee bu fi ñëwee dina jóg. am na feebar yoo xam bu ñëwee di nga xam ne lii moom ndogal sunu borom la. waaw am na yoo xam ne bu ñëwee. bala ngay ñëw parce que man fi mu toll nii. yooyu gars yi gëstu sax man dama cee nekkatul comme. wax ak nit te seetaluma la du ma ko def te fi est-ce que xam nga alaaj man ku ne Sénégal 10 000 boo ma ko fayul du ma la seetal. ku ne Europe boo ma fayul $50 du ma la seetal 50 euros ku ne Amérique soo ma fayul $50 du ma la seetal te ñoom xam nañu ko maa ngi liggéey ak ñoom ñëpp te du ma seetal nit te gisuma la amul fi mu toll nii. musuma seetal nit mu ne gisuma ko amul damay toog internet seetal 50 personnes pare ñëpp nangu. moo tax temps yi ma duggee ci TikTok bi gars yi fi mu toll nii ñëpp a daw. njaq yi la wax ci njaq yi. waaw njaq yi. bii ngay gis nii ki koy tëgg Baye Thiam yaay Thiam Baye Thiam a koy tëgg. bant bii ngay gis nii. lawbe moo ciy gor garab ba mu dammal boppam. nga jënd ko ci moom. dégg nga maanaam njuru semmiñ bi day doon garab goo xam ne. da ngay wut lawbe boo xam ne da nga koy wax mu wutal la ko. maanaam garab goo xam ne dañuy wax nit daanu na ca dee. wala ñu ne garab gi nit mës na caa takk boppam xaru. léegi da la koy wutal bis bu ko ci goree ba pare ci lañ koy wax mu jaay la ko. bu la ko jaayee nag nga doog ko boole saafara si. léegi xànc yi mu àndal nii. kurus gi dafa am benn lim. wàllu muslaay ci salaamun qawlan min rabbir rahiim boo ciy liggéey ba pare. ñu doog ko cee xooj. léegi sunguf yi muy àndal. ak laalooy mbépp yooyu nga koy booleel bii boo ñëwee bala ngay laal dara ba nu suur la ba pare jox la liñ lay jox nga fóon ko ci say bakkan ba tis lii ngay njëkk a toog sangu ci boo ci sangoo ba pare lépp lu ne sa yaram ak lu mu mën a doon toj na boo paree nag ci ngay commencé jël nii def nii laal bëde wàccaat yii ci suuf daal di ñëw ci yii nga xam maanaam yëpp ngay laal quoi yëpp ngay laal boo ñëwee yii dafa am maanaam gis nga ko nii buy la buy lañ ci def waaw moom bii buy bi la gis nga te dafa am ay reen ci biir léegi boo ñëwee ba agsiwaat fii léegi bii ngay mujje bii nag Dakar la am maanaam dafa am
bu nit ki yaram bi amee yëfi jinne wala mu doon ngelaw seytaane wala rab wi sonal ko ba nga xam ne moom jigéen ji am na jigéen ñoo xam ne alaaj tey bu ñuy sëy ak seen borom kër duñu am yëg-yëg waaw am na jigéen ñoo xam tey bu seen jëkkër commencé sëy ak ñoom dañuy énervé am na jigéen ñoo xam tey alaaji bu nekkee ci seen biir néegu sëy bu leen góor gi jegee rek day ak këlëb wala booy sëy ba mu yàgg nga gis sëñ bi day jékki-jékki ci biir sëy bi bala muy jot boppam sax awra bi daal di lax wala nga gis bu ngay sëy ak sa borom kër ba mu yàgg ndox mi di génnaat du toog wala boo demee ba def yëg ne biir bi am na lu ci toog rek jékki-jékki gis reegal wala reegal biy tegloo fii boo fi duggee lu ca mën a ne day dañ waaw dañ koy dindi allahu akbar kon de sax jigéen ñi war nañ laa set dañ koy dindi ba mu set te li ma lay wax ku ma ko defal gisoo ma delloo la sa xaalis billahi alladi laa ilaha illa ku ma ñaanal gisoo boo ma ko laajee ma delloo sa xaalis bidon yi moom pour lan la bidon yii nag moom mooy bayre yi yii yëpp ci bayre ak wërsëg lay dox xam nga ki la naan kaay wut bayre day fekk mu am bayre Tiwaawan gi yaakaar naa ne boo tolloo bun Tiwaawan ba foo ne Cheikh Yaba ñëpp a ma xam Cheikh Alam amul ku ma xamul maanaam bala nga naan kaay leen ma defal leen bala nga naan naam day fekk nga ne fa tey Alaaji Mbengue Diop foo toog international ñëpp a xam Alaaji Mbengue Diop parce que maanaam ndox TV gi maanaam fi ndox mi neexee maa un yow xoolal yow moom koo filmé wul baaxul koo génnewul baaxul ku la gisul daraam du dox loolu yàlla la ko defal. mais Cheikh laboratoire bi da nga ko defaraat quoi. non waaw mais xam nga. kuule ko. waaw da ngay respecté clients yi da ngay respecté clients yi mënoo di fanaan ci néeg bi nit ñëw seet si la muy taw di jaar fii di dugg fii di sangu muy tooy wala ngay ñëw te pareeguma booy bi daf ko war a raaxaat fii dama koy gën a defar mu dem parce que dama war a respecté clients yi parce que li lay jariñ nga ciy jariñ nit ñoom it dañ cee war a gis seen bopp. alaaj daal li ma la mën a wax mooy. ba ci politiciens yi amul bayre sonko ji du kes du noonu rek de sonko yaram wee saf sap ben ma neex bee saf sap te neex mais ku la indi la Amadou Ba mën nga ko def mu mel ni sonko barke rasulullah Amadou Ba bu ko neexee nu téye xaalisam échantillon nu dugg ci àll ma dóoral koy bee mu toog une semaine bu gisul bu mu fay moom Amadou Ba xamul équipe nationale bi bu ma doon wax kaay ñaanal ko dama leen naan seen xaalis a ngi su ma leen yu indilul li ngeen bëgg yóbbu leen ma rëmbës. ñeme nga lool. billaahi barki sëñ Babacar Si. sa waay ñeme nga garanti gars yi di xëccoo réew mi ñeme nga cee garanti nit ni ko yaa gañe réew mi. non garanti ne da ngay gañe réew du ma ko wax ndax sëñ Babacar day wax ne garanti kenn du ko def. waaye mën naa laa wan ba nga xam ne sa tur yokku na. est-ce que. waaye kaay ma garanti la du ma ko wax. parce que sëñ Babacar Si nee na njaay ngënd garanti wóoru ci. garanti wóoru ci dëgg la. te loo xam ne yàllaa ko moom. boo ci garanté bu ëllëgee. boo gagee yaa gagal sa bopp. bari na sëriñ bu ne moo fen la ko teg làmmiñam la. te léegi nag dootuñu xale. dëgg la. méthode de communication dafa am solo. dañu jàngaat nu ñuy waxee nit. parce que du caageen dañuy influer nit rek mais li ñuy def dafa doon lu ñu jëflanteeg nit ñi teg ci bët. jaayatuma commerce. parce que nit ñi xam na. non nit ñi xam nañ la ba pare fi mu nekk nii te wane nga ay preuve nit ñi xam nañ ko. te wane naa ay preuve mais fi mu toll nii. barki yonent yàlla Muhammad. foofu la ñuy tëjee waaw. Amadou Ba. waaw su ma ko bayee. mu xam ne saafara yéem. man taalibe Alamin. barki Seydina Muhammad. Cheikh is back. nga ni. I'm back. I'm ready to help this population. te nangu teel sa xaalis ba gis. dama billahi mu ñëw ne ma Cheikh dama bëgg sangam. ma seet ko ba wax ko ci biddiwam xam nga ba may wax ne Macky Sall parewul pour dem élection ca Alburax man leen ñu ne ma Sonko man leen gisuma ko ñu ne ma kan man leen Amadou Ba booba kenn tudd ko ba ma koy wax Alburax 2002 laa ko wax gàmm 2022 mu ngi ci internet bi bu amee tuuti bayre réew mi dina ko dégg parce que biddiw bi baax na Amadou waaw Ahmadou la tudd alif benn la mais Sidna Ousmane nag garaaw na de. non kooku karamallahu wajhahu. kenn du moom yàlla ko may. ku ko nangulul def dof nag. moom moo ne ci kaso bi ñëpp di ko tudd. kooku mooy Nelson Mandela. loolu ko yàlla defal da nga koy nangul. moom la ñuy tëjee. kooku mooy Nelson Mandela yàlla ko defal. numéro bi waxaatal numéro bi. 524 37 21. 77 524 37 21 524 37 21. 77 838 69 95. ñi ne Amérique 513 212 5929. 513 212 59 29 numéro yëpp am WhatsApp.
I have 5 phone everyone you call da nga may jot. numéro boo ma woo rek di nga ma jot te du ma sëriñ buy tëdd di nalaw ba bëgg. adresse bi ku la soxla. waaw maa ngi kër Abdou Aziz Mbaye. Abdou Aziz Mbaye waykat. boo fa ñëwee laajte kër Cheikh ñu boo ñëwee ba kër Abdou Aziz Mbaye maa ngi moom a jëlloo Njaay téere laa jàkkaar lool. maa ngi fii ci cité Sëñ Mansour luye jiw ma làqu jiw ma 100 kër laa ne. am déet. ñu ngi lay sant bu baax di la beneen bi maa ngi lay sant di la gërëm. fii mooy Ndox TV. maam Ndoxee sa maam. nekkaloon fii Serigne Babacar Sy kon ndox mi fii la neexe ñaanu sëñ Babacar a dal ci sa kaw. jërëjëf ku jéem ci yow daanu. jërëjëf Cheikh mbokk yi nag ma leen di wax ni leen kii ma indi tey damaa am ci moom yaakaar ndax boole naa ko ay nit ba tàyyi ñu ñëw ci moom woo ma téléphone ni ma yàlla dimbali na ma la nga ma boole nag Cheikh yàlla def na sotti na. kon nag maa ngi leen di wax ni leen lépp lu ma wóorul du ma ko boole ci nit ñi li muy def xam naa ni mën na ko yàlla na la ci yàlla jàppale Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf. jërëjëf.